asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk yi lu yéeme nag lu yéeme laa leen di wax nii ndax gaa yi dañ ma seet soon ñaari fan yi seet nañ ma de ñaari fan yoo xamante ni maanaam lu ma mën ne sax xëy na jëmmi salaire lañ jël. xam ngeen salaire mooy yooyu di yuuxu guddi ngeen koy dégg muy sab moom lañuy jël ñaari fan yoo xamante ni sama salon lañ occupé di foo yuuxu yoo xamante ni maa day taale. bi ma demee ba xool affaire man au début dama xool ne salaire bu normal la quoi di yuuxu mais ma remarqué su ma duggee si salle bi ñu arrêté su ma génnee ñu commencé arrêté su ma taalee làmp ñu arrêté su ma fayee ñu commencé arrêté bi mbir bëggee ëpp loxo nag ma ne de lii nag dootul salaire. ma dugg si salle bi xool béréb bi yëpp ndax salle bi amul bagage te fi muy yuuxoo muy buntu bi si buntu bi dara na fa lu rideau dafay mel daal buy yuux si ginnaaw rideau bi lay yuuxoo. ma vérifié gisuma dara ma génn dem ne tuuti tëdd ba si mu commencé di sax bis bu njëkk bi dañ ko fanaane bu bët set. deuxième jour nañ commencé waat ne xaaral ma ñëw su la dem na jël samay bagage am yu ma jël mais bi ma ko gisee si salle bi laa gëj a dégg yuuxu salaire benn bruit déggatuma ko ba ni bët set. démb bi ma defee loolu ay sogaan jàmm ma xam ne loolu kon mbir la ma xam ne kon gaa yi seet woon nañ ma leen di xamal nag ni leen nañu def ndànk buñ ko toonante naa leen taal de nañu def ndànk nañu moytu. waaw am na ñu njëkkoon a def bàyyi mu set waaye nag nañu arrêté moo gën ndax nag day xam nañu nañu arrêté te yaakaar naa duñ jël si waat am naa si yaakaar ni yooyu doon yuuxu jël baatu salaire di yuuxu yaakaar naa duñ jël si li si kanam la bu bët. kon mbokk yi ñu ngi delloo di leen ziar di leen nuyu di kon ne wéeru si borom rek lu may noxoon yal na yàlla doolu sutura ak jàmm si réew mi loolu fi daal jërëjëf maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp jërëjëf.